bismillahil xaadimil muriidi moom lu ko soob lay def ja muriidi duniyaa su doon kërug saxoo jeex. salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci ànd bu rafet bi ngeen di wéy di ànd ak programme 2STV tey amaat ci mbégte beneen yoon dellu si waat ak yéen ci 2STV di première chaîne de télévision privée du Sénégal. tey jëlee nag bu ànd ak dogalu yàlla dañoo bëgg a waxtaanee kenn koo xam ne ci yoonu murit bari na lu mu ci jota def bari na lu mu ci liggéey muy maam Thierno Ibra Faty mu mag ma nga xam ne dafa am bés boo xam ne dañ ko ci màggal mbaa di màggal ca bésam ba muy màggaluk Daaru Musti loola le nag dafay jokk ci jeneen jëf joo xam ne dafa lañ koy def dinañ fi dalal ay borom yi xam-xam ngir loola le nga xam ne moom mooy slogan bi mooy xam Thierno jot na kuy Thierno fi ñun kuy Thierno ci yoon wi kuy Thierno ci réew mi ak lees mën a jànge ci moom en tant que jeune de manière très basique loolu moo waral ci plateau bi tey ñu fii daral mooy borom xam-xam bi nga xam ne yàlla daf ko dimbale mu nekk suñu kilifa waaye modestie bi ak générosité bi ci xam-xam bi moo tax saa yu suñu bokkeek moom jotaay ñu ciy jàng lu bari de manière très posée de manière très calme ngir ñi nga xam ne bokkuñu ak moomu yoon sax mën a jariñu ci moom ndax li wér te wóor mooy léppam génnut daraam génnut l'islam mooy sëriñ Abdourahmane sëriñ Ahmadou Mbacké moom le moo ci plateau bi ànd ak ñu sëriñ Ahmadou Mbacké Balla Aïssa ñu ngi lay nuyu te di la ziar di la bàyyi nga nuyanteeg mboolem sénégalais yu ñuy seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا sëñ Pape Sidi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di siyaar sëñ Murid Sadiq di jaar ci yéen di siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nuy teewlu ak di ànd ak ñun jataay bi di ci am mbégte lool ci bokk ak yéen jataay jërëjëf Mbacké léeg-léeg nga dégg genre Pape Sidi gi ne man waa daaru la yow murid nga ni man waa daaru la waa daaru moom am na lu ko sos am na ku ñuy wax borom daaru am na màggal gu ñuy def tudde ko màggaluk daaru luy sabab bi fan la borom daaru fekk yoon wi fan la koy yóbbu ndax Thierno dafa am lu mu ko dénkoon ki ko dénkoon yi daara bi mu dikkee dafa am lu mu fi fekk loolu yëpp dinañ ko bëgg a xamleek ñi nga xam ne ñoom ñoo am ne serait-ce que benn curiosité ci yoonu murit waaw sëñ Ahmadou Mbacké Balla Aïssa ñu ngi yeesluwaat bu baax ci toog gi nga toog ci kaw ñu toog ci kaw chaque fois ñu wax ko mu jéggal ñu ko bu ñu bëggoon a xam maam Thierno Ibra Faty fan la ñuy tàmbalee ci moom kan mooy Thierno ndeem xam ko jot na jërëjëf sëñ Pape Sidi maa ngi lay delloo siyaar bu baax di delloo siyaar sëñ Murid Sadiq ak sëñ Baye Omar mi nga xam ne sama mbokkum taalibe di sama jawriñ ak sëñ Modou Kara borom Daarul Muxti day rakki Serigne Touba la waaye doonoon taalibe Serigne Touba itam bu ko sopp itam boo xam ni yàlla da ko nattoo bëgg Serigne Touba xam ne Serigne Touba ci moom moo bind ci loxoom wax ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina ne ko yow maanaam bëgg bu doon ab paaka dañ la cee rendi bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi waaye bëgg nu nag la wax bi xubbina ko dinaa ne am na sew-sew Sëñ Tuubaa kenn du ko bëgg moom kese da koy bëgg moog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay nekkal ak sunu borom tabaaraka wa taala te ne gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ca xunti ma ba muy dalal xelum Seydina Abu Bakar da ko wax ne ko laa tahzan inna allaha maana maanaam Rasulullahi du nekk moom kese moom fa mu ne suñu borom lay àndal Allahu akbar kon borom daal mool day koo xam ni ginnaaw bi mu nekkee mbokkum sëriñ bi dib taalibeem ni ko sëñ Murid Sadiq waxee léegi moom dafa feeñ ci loxoy sëriñ bi ndax bi mu feeñee rek gane àdduna ci la ko Maamor Anta Sali jébbal sëriñ Touba mu ànd ak moom sëriñ Touba moo ko defal léppam maanaam moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam loolu la sëñ Moussa Ka wax ne jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam
Bamba ko yor yar ko ci waxtu sigari te mësula tàggoog moom li waxtu li kibari maanaam fu mu mas a jëmit moom ca njëlbeen gi daa taxawoon ak moom fi ne boo gisee njëlbeen gi dem yi Sëñ Tuubaa dem yëpp ba day ànd ak moom ci biir kër gi sax la tàmbalee fi ne bu ko masaa di yar ni mu ko yare da ko daa maanaam da ko taxawoon ak moom ba àgg ci nanguutoon muy dugg ci kër jigéen ña waaw mas na ko wax ne ko buñ lay aaye jigéen ñi sa ndey a tax sa néeg ndey a tax moo tax sëñ Moussa wax ne mosula juum ba tab bi néeg maam faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laa yaati waaw mosula fanaan àll du génn daara ja day rafle tey yelwaan ba xëy am daraja mosula juuyoog ndigalal Cheikh Bamba mosula fanaan fu dul fa suuf fa der ba noonu la sëñ Moussa wax buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere baag daaja di saf laram ba nga xam ne njëlbeen gi dañuy jàpp ne boobu lar xam nga mooy ku ñu yilif buñ gisee bi muy dem ca Pire sëñ Basiru nettali na yoon woowee moom la àndal sëñ borom daal sax moo ko nettali wax ne ko booba moom day jàng ci sëriñ bu mag bi sëriñ bu mag bi di jàng ci Mamour Anta Sali Mamour Anta Sali moo fa gën a ji woon boobu bañ demee yoon wu gudd la sëñ bi nangut a dëkk ca biir dëkk ba waaye daa génn ba ca biti dëkk ba ci ak garab mu nekk fa bu bëccëgee nag mu dem jàngi benn bis neen lañ dem di romb aw nit ñu leen di jëw bay reetaan di leen reetaan ca la sëñ bi def xasida qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raghbati an dabil isyaani fil basari xasida boobu keroog la ko dali wax na ñoom dañoo wax ne man ndax ñe leen doon jëw dañoo wax ne moom xel mee neexut ndeysaan fekk xam nga sëñ bi nee na bu masaa dem day kaala bu ba nga xam ne bëri rek ay feeñ ngir bëgg bañ a xool lu xaraam moo taxoon yoon woo gis nga moom la àndal dañuy dem ci xaas camara itam ginnaaw Mamadou Anta Sali moom gis nga moom lay àndal am na naar bu fi masoon a ñëw itam lebal sëñ bi ay téere Fathul Aqfal ak ar rawdul faayiq loolu sëñ Mat Lamin Jóob nettali na ko ci an-Nubzatul Mubaaraka sëñ Musaa Ka indiwaat na ko waaye ñetti dërëm yooyee dañoo wër Bawal ak Kajoor ak maanaam ngir am ñetti dërëm moom booba sëñ mag bi moo ànd ak borom Daarul Muxti ak sëñ Masamba Diop Samb sëñ Musaa Ka nee na wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur di wër ñetti dërëm yooyu mënuñu ko am ne dafa wax ne sax bañ delsee pataar booba ña nga pataar déglul ma wax la bis ba Bamba ak Ceerno delsee pataar nit ñi di ree ngir daynu mooy bor bi maam Ceerno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan naa duñu fay bor danaa ko yalwaan nga xam ne soxna maam Fadi sax moo leen mujj lijjanti ñett dërëm yooyu bañ fay naar bi waaye ay téere la woon yoo xam ne sëñ Tuubaa mu jël bi daa bëggoon téere mu gis téere mu gis moom balaa am jàmm da koy am kon njëlbeen gi da koo taqoo woon ba tax na kon ni sëñ Moussa wax ne mu def ko muy aalimu kulli fannin maanaam moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam am na alxuraan ji am na menn at rek moo xam ni joxoon nañ ko daa sëriñu daara bu ñuy wax sëriñ ñang sëriñ ñang moomee moog maam Cheikh Anta dafa Mamadou Anta Sali yóbbu woon ay at lañ fa am borom Mamadou Anta Sali jëliwaat ko jox ko sëñ Tuubaa mu jàngal ko ba mokkal alxuraan xam-xam bi itam sëriñ bee ko jàngal mboole mabaadi ñëlbeeni xam-xam yëpp ak fànn yi tawxiid ak fiq ak tasawuf yëpp ak lugal arabiya ak yooyu noonu waaye am na ab at mu ko yebal ci alqaadi ma jaxate kala mu jàng fa muxtasar Cheikh Khalil ñaari jusu yi yebal na ko itam ci fu ñuy wax njaxate ci ku ñuy wax sëñ Mor Biraama Jaxate foofu ba fa borom Daarul Muxti di dem dafa yóbbaale ay way yu rafet ala cheikhi hada al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mithlihi salaamun kama miskun wa wardun wa ambarun bay di gudd la yoo xam ne da ko ciy nuyu ba sëñ ba moom ba bay dee daano dafa wax ne donga bii de bu ko sama loxo laalee xam naa li may bëgg dama ko am kon kooku yi mooy bi nga xamee ne nag jàng na ba noppi nag ci la ko digal nag mu samp moom it di jàngalewaat moom borom Daarul Muxti nga xam ne moom mën nañ ne yoon wi borom xam-xam yu mag yi buñ leen doon wax ñi ci ëpp jaar nañ ci moom mbaa ñu jaar ci ku jaar ci moom waaw buñ gisee bi sëñ bi demee ci géej gi sëñ Moussa Ka bi muy wax ñi mu fi jàngal ak li mu fi def lépp dafa wax ne maanaam ñi ci ëpp sax da leen di jàngal ba noppi sampal leen kër ñooñu lim na ca sëñ Amar Fall Mbakke ak sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Cheikh Coro sëñ Balla Coro sëñ Modou Penda sëñ Modou Makhtar Diop ñooñu moom nga xam ne dafa da leen a maanaam bi ñu àggaleem njàng da leen a sax sampal kër jox leen sax ci mbokk yi ñoo xam ne ay mbokki boobam lañ doon ñoo jiitu ca seen i kër génn am na ñoo xam da leen di jox xam-xam rek sëñ Makhtar Bintaloo ak ku mel ne sëñ ma Bañi Ndiaye sëñ Mamar Sey lamp njàmbur sëñ Massamba Asta Diop ak ñeneen
kon sëñ bi moo def ci moom xam-xam akub yar akub tërbiya ruuxiya sëñ bee ko tërbiyal boppam nampatal ko itam ci jaamu yàlla ak bëgg yàlla ak jegeñ lu suñu borom tabaaraka wa taala ak it loo mën a amit ak jikko yu rafet itam ak fonk liggéey yooyu yëpp xëy na danañ ci gën a dugg kooku mooy borom Daaru Muxti doon jëmm joo xam nag dafa doon jaamukatub yàlla boo xam ni dund na juróom-ñett fukki at wala lu ko jege lu xaw a jege juróom-ñett fukki at te mësula tiim lu may ñaari yoon te bu ci ne bi mu amaatee ndox dafa jàppaat julliwaat te loolu waru ko woon ñaari yoon la mës a tiim ci dundam waaw xam nga sëriñ bu mag moom benn yoon la mës a tiim ci dundam te ñoom waxtu wu ne dañ koy jàppal fi ne duñ boole sëñ Tuubaa dara wax ne man du ma ko jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada nee na seeli diine mooy mbenn njàpp nga julli ci ñaari julli farata julli ci tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee loolu nag borom Daaru Muxti mosu koo def ndax sëñ Tuubaa moo ko doon jàngal ci njëlbeen gis nga ci njëlbeen nga ba mu ko jàngalee tiim ba àggal dana ko nag daataya mu man bàyyil tiim kon loolu ca la nekkoon fi ne Daaru Muxti itam jamono yi ma fay ne mën na ne jàkka ji moo fa gënoon a rafet moo fa gënoon a jag ndax da ko daan senge ni sëñ Moussa Ka wax day senge jàkka ja saxal ca mbooloo saxal ca julli juróom moo yoolu di jëmm joo xam ne itam fi mu ne waxuma la moom xam nga Daaru Muxti léegi la neex ndox yomb fa waaye ca jamonoom matt moo fa gënoon a yomb mu am ndox wax na ni moom sax daana wax ne dañ dem ba ndox gën fee yomb matt am na góor goo xam ne ñëpp xam nañ ko foofu ci Daaru Muxti ci xelam rek la wax ne loolu de xanaa kon moom ku gàtt fan doo ko fekke ndax boobu matt moom foo gën rek am ko waaye borom Daaru Muxti yàlla def xëy na dégg na lam wax ci xelam mu ne ko loolu da yow diw da nga ko fekke góor googu fa mu dëkkee soriwul jumaa ji waaye bis biñ xëccee robinet yi ba mu dugg këram ba robinet bi xel li daa yuuxu ni ma lii de moom la ma sama sëriñ boo xam ne nga xam ne fi ne nii ku ne xam ne matt moom dañ ko fay jënd te ndox moom mu ngi jege ñëpp waaye nag jamono jooju ni nga xam ne ndox dafaa jafe daawul nangu ku julli te jàppoo daawul nangu nga ñëw ci jàkka ji julli si di tiim am na téere bi boo xam ni sëñ Bassirou Anta Niang ci téeréem bi Cheikh Ibrahim fii ayyaamihil xaalida nettali na ko wax ne sëñ Mor Anta Sill la tuddoon dafa amoon ay lu mel ne góom ci tànk bi yàlla dogal nga xam ne dañ ko ndox mi da koy gën a tee wér da koy yeex a wér tax mu yeex a wér wala baaxul ci góom yi daal waaye bi mu ñëwee tiim ay fan borom da ko laaj lu la tee tiim mu ne ko tànk bi góom yi mu ne ko loolu mbirum seytaan rek del jàpp yàlla def nag ba mu tàmbalee jàpp sax ca la wér nga xam ne nungutoon maanaam Daaru Muxti nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmbatu damaa mar ba sedd guy xam ku ne dégg na bañ wax ne Daaru Muxti di lekk ci xottu xaal fi ne boobu mesere lañ daa roote ji mbaa ndooyeen ak yu demee noonu kër ma dumpe xale doon dëkk boo xam ne ndox waaye ànd ak loolu lépp mësta nangu bërki dem la woon sëñ xale di net li ne sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekkoon xalifa radiyallahu anhu mas naa dégg mu wax ne fekke na boo xam ne radiateur bu oto lañ xel li ndox ma ca ne jox ko mu jàpp moom borom Daaru Muxti moom satale gi mu yoroon moom waxtu ne ndox da ci ne te du nangu kenn jëfandikoo ko nga xam day jàpp moom noonu la nekkoon ñaareel ba itam fi ne guddi gu ne da ko daa fanaanee dundal sëñ Ibrahima Diol Masaan yi dafa wax ne fatan xawa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma arribaati maanaam guddi gi da ko daa dundal kaamilu boppam la amoon boo xam ne da ko daa tari ne bi seet bëccëg moom dana jàng sulusul quran loolu sëñ bu xul daa wax mooy ñaar fukki isi bi alquran sëñ Tuubaa ko digaloon waaye guddi gi itam daa ko wutaloon kaamilu boppam boo xam ne alquran la ci naafila boole koog nag beneen kaamil boo xam ne da koy toogee ca penc ba muy jëmm joo xam ne mësta mooy yàlla ci dundam waaw Cheikh Ibrahima Diol Masaan ne fatan nee na fatan lam yaasi amrallahi yow ci ku dund 80 ans mësta def lu naqar yàlla maanaam yu sew sewaane sax du tudd nit fu mu newul du jëwloo ña fa moom loolu la sëñ Moussa Ka wax maanaam ab jataayam fi ne ku fonk liggéey la xëy na dañ ci dikk fi ne tey jataayam fi ne boo kenn ku ne nekk ci dara buñ toogee ku deful dara mag ñi nga xam ne ñu toog ci wetam defuñu dara da leen jox ay biteel ne leen dee leen formé leen taan di ci def buy séddale itam ñay liggéey ñay xolli gerteeg ñay bojj ak ñooñu lay njëkk a jox ñi deful dara ñoom lay mujj a jox moom moo tax musta nangu ku toog loxoy neen loolu mosu ko nangu moo tax ab jataay bu sell la doon boo xam ni fi ne
li lay wane tey nag ku ragal yàlla la woon ku ragal yàlla la woon li sëñ Moussa wax ne xolam bu jébbalu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga muñeem ga ak wakiirlu ga ak wóoloom ga mësula sopp adduna ak dagame wax ne ak jaxasoo du ko teree ibaada ak jaxasoo du ko teree ibaada kenn mënu koo def loo bidaa mbaa aada maanaam nekk ci biir nit ñi teewul mi ngi ci jaamu yàlla ndax xol ba moo jag fi mu ne moom dadaa dund li ñuy wax ubodiya mooy lim am lépp ci yàlla te moom naa la wax ay manaqib moom imaam la ci diine te loolu nit yàlla yee ko nangoon xutbul xawsu la itam loolu it nit yàlla yi ñoo ko seeral ndax sëriñ bi itam képp kum noppi ñoom lii sëñ murid doon wax léegi sëñ Tuubaa moo bind wax ne moom lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi moom mësula juyoog moom mësula wuuteeg moom ci lenn te koo xam ni taxoo nga ak sëriñ bi mësula juyoog moom ci lenn wóor na da nga àgg ci àgg waayu kawe ya moom waaye ànd ak loolu lépp gisutoon dara ci boppam man gis naa ay mbindam yoo xam ni buy signé day bind Burayhi xam nga Ibrahim la tudd Ibrahim nag boo ko tuutalee ba tuutal ko mooy Burayhi wala Burayhim loolu daa bind wéra dem gi mujj sëñ Mahmoudan nettali na ne dégg na ko mu wax ñetti bayit yoo xam ni da ci déyaaleeg boromam di wax ne aya rahmanu ya allah aya man jalla naxsha fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna ilahi la tuwaxidna bi dambin qad janaynaa ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataaya kathiran yastaki xuuban ilayka sma shikaaya lima qad xusta min fadli maanaam di wax suñu borom ne ko yow mi nga xam ne yaay allah yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ji yaay rahman yow mi nga xam ne yow rek laa ragal jàngoro jii de mi ngi yett sama yaram wi na nga ma ci defal ndimbal bàkkaar yi ma nekk daal bul ma ko jàppe mukk as njaam laa su bari njàqare na nga ma yërëm te jéggal ma yàgg naa laa jàmbat nag bàkkaar yi kathiran yastaki xuuban ilayka sma shikaaya xanaa jotul nag nga dégg njàmbat loolu ba jéggal mu bàkkaar yëpp moo tax noonu yi la demee woon fi mu ne dundam gépp ak cant la fi ne ku mënoon a liggéey la ndax ñeent fukki kilomètre la Ceerno tooloo ñeent fukki kilomètre yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër loolu la sëñ Paate Jeng wax 40 kilomètres daawul jeexal dara këram xeetee Mbàkke bëgg naa ñu dikk ci liggéey bi ndax am naa ci ku ma dégg mu ne ma ba bi Serigne Touba nekkee njaareem sax daawul dundee lu Cerno bayut donc ce qui veut dire que amoon na culture du travail mais daañu ciy dellu si sëñ Ahma Mbàkke Balla rafetlu nañ exposé bi nga fi def léegi waaye dama dem Sikóor ñu wan ma ne ma yoon bii ma ne waaw ñu ne ma fii la dund bi doon jugee di dem njaareem ma ni waaw loolu nan la ñu expliquer ma bu xaw a compliqué mais lii tegtale ne maam Thierno Ibra Faty moom it ndaamal daaru daana nangoo liggéey ba pare lépp lu Serigne Touba daan dunde muy bàyyi ko ci li mu bay ndax loolu daf koy leer na lu lew la te nee nañ bu daan dem sax ñamu daan àndal sax dañ leen daan jox ku tedd ki ñu war a dugg ci aspect wu liggéeyam ndax loolu fi mu nekk nii réew mi soxla nañ ko surtout ndaw ñi ndax ku riir utali maam Thierno waaye kan la maam Thierno sopp ak nan la meloon ban rapport la amoon ak liggéey jërëjëf Pape Sidi diggante borom Daaru Muxti ak liggéey lu yaatu la sëñ Baye Omar ñu gën ko mu ne ci Omar sëñ Omar Bamba yéen moom ngeen xam wax na ci lu yaatu maanaam borom Daaru Muxti ni ko sëñ Murid waxee léegi rek dafa mbooleem meloy murid saadix loolu moo ko def muy ab royuwaay ab royukaay buy jëmmal ak murid xam nga sëriñ bu mag bi mën nañoo wax ne daa jëmmal la rasulullahi doon jàngale ci wet yëpp nga xam ne boo bañ bëggoon wax jëmmi dëggi ab jullit bu gëm yàlla te ragal ko da ngay mën a joxe sëriñ bu mag bi ndax daa jëmmal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam da ko koppi waaye mën nañ ne itam sëriñ bu mag bi bu amoon koo xam ne daa jëmmal lim doon jàngale mooy borom Daaru Muxti am na fan yi rek ma gis ku ñuy wax Ahmad Wadul Hasan ca gànnaar nga xam ne moom la si mi njëkk a jox Wadul Maxuus maa ngi gis doom ji mbindam moo xam ni da cee bind wax ne daa mas a baayam da koo nettali ne dafa mas a ñëw ci réew mi doon wër këri murid yi ba mu delloo nag booba sëñ baa nga gànnaar wala mu fekk ko njaareem waaye mbind mi ngi ak man sëñ Bassirou Anta Niang mi sax moo ma ko woon ci moom la jógee waaye la ca am solo mooy ba mu delloo ci sëñ bi di ko nettali yoon wi ba tudd ko ne ko jaar na ca borom Daaru Muxti di ko nettali la mu fa fekk sëñ bi da ko wax ne kooku de loo ca gis ci moom rek maa ko ca def
lu la ca neex ndax ci moom yàlla. mën a lu la ca naqarit mën a ndax yàlla kon. sëñ bi nag moo ko jàngal ni mu war a dunde diggam ak boromam noonu la war a fonke itam ci farlu ci liggéey xam nga sëñ Tuubaa dara wax ne wa talabul xalaali fardun yentami maanaam sàkk lu lew loolu farata la iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa dadaa wax ne kii lekk lu lew rek moom mooy nga yaay mën a jaamu yàlla nangu ko wala nga ñaan yàlla nangu ko waaye ki nga xam ne li muy dunde du lew bu jaamoo yàlla du ko nangu bu lekkee bu ñaanee itam yàlla du ko nangu te mu màggal gi ren kashful halal mi ngoog moom la léegi nag borom Daaru Muxti 40 kilomètres yooyu moom sëñ Paate Jeng daa wax na mu demee xel loolu bu ci duggee day gën a kii wax na ñeent fukki kilomètres yu wér la Cerno tooloo maa ko wër dinaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne koo kii kenn la waaye la ca am solo mooy da koo lim 40 kilomètres yi man mas na maa jaaxal ma ci ginnaaw sax maa ngi doon laaj sëñ Bassirou Abdou Khoudoss ndax mat na 40 kilomètres ndax am na ñuy laaj loolu mu di mu wax nag ne moom mat na ko ne ma boo jëlee Mbàkke Kajoor diggante Daaru Manaan googee ba Mesere moom foofu mën na koo bañ a mat ndax biñ demee ba jub foofu borom daru da leen wax ne nañu war maal borom saam moo tax ñu jéggi ko waaw waaye boo ko xoolee ci wet gi nag da koy mat waaye xam nga sëñ Pata Dieng da ko lim wax ne xoolal ngoxal xool mbay samaan ka leen xëttale moo fi daan bàjjo ba moo ñàkkoon ki ñaan amul morom kenn la ba mu xëyee Mbàkke Kajoor daa romb jëbbu romb las jaar lum mi ñàmm waru fas te booba téwru gott la noonu la ko limee moo gorlu moo toj cinkóoli toj kaloom toj jat mi génne cey ñaloom gaynde yo woon ca biir di boobu mu dàq leen tey jëtti la parce que noonu la ko limee di wax dëkk yi ne ci biir lew yi ak dëkk bu ne fi ne dafa am kum fa samp léeg-léeg doomam lay doon wala muy kenn ci magi teel bi am ci ñoo xam ne itam ci mujj gi sëñ Tuubaa daa waxoon mag ñi ne leen da ngeen dem dëkk ak Cerno fi ne bu gisee magi murid mag ñi àndoon sëñ bi ñu ci bari am nañ foofee ay tool moo taxoon 40 kilomètres yëpp lañ daa bay nga xam ne sëñ Basiir wax na ne daana ñoral ci at mi téeméeri tonni pepp dugub noonu la ko daa defee itam téeméeri tonni gerte itam daana ko ñoral fi ne ay sàq lañ ko daa def sàqi fukk nga xam ne léeg-léeg mu am maanaam fukki sàqi fukk liñ koy waxee sëñ Moussa wax na ne boo may na ma am sàq fa kër Balla Badiane da ngay ñëw may dem sàq nag fi ne tey gën jaa néew dana def ñaari téeméeri tonnes léeg-léeg waaw moom waaw mi nga léeg-léeg sàq dana def ñaari téeméeri tonnes sa sàqum ñett la tàmbalee ma ay dàgg lañ ko daa def dàgg mooy fukki sàq masalan mooy doon jenn dàgg léegi nga xam ne maanaam walla boog maanaam nga xam daal dàgg ay dàgg lañ ko daa def lu yéeme la daan doon daal maanaam àll bépp da ko daa bay dajale ko pep mi moo tax sëñ Abdou Khoudoss daana wax lii sëñ Baye Omar wax léegi ne am na góor gu comme soxna yow de ñaari lettre ci yow lañ gis mu ma daje ci mooy sëñ bu mag bi bind la lettre ne la ab dund daajee ci kër gi nga indi fi dund neen loolu ci yow lañ ko gisee waaye tubaab bi itam bind la lettre di sàkku ci yow itam nga ndax bopp ñi ñu tëjoon ca Louga dañoo dem ba amuñu duñ lekk mooy jamonoy xeex bi guerre mondiale bi jëkk booba mu dimbale leen itam sëñ Abdou Khoudoss daal net li ne ña fa ñëwoon ñoom tubaab bi di sàkku ci moom ab dund bañ ñëwee waa ji da doon ko xoromu ne na day yéem pep mi ne fii de pep mi comme suuf ndax déggutoon wolof waaye nee na dana ko boo demee ko da ngay dem kon ñu bojjal leen mu ne ko mënumaa dem faw damay yóbbaal dara ñu defar ko am sàq nee na sàq moom bañ ko defaralee ak bañ ñëwee bañ jox leen di jox rek dafa indi ay kayit di ko war ne ko dañoo bëgg nga signé fii ngir niñ la koy faye mu ne leen yéen de ginnaaw da ngeen di mën a ko tële man lebalu ma leen man ki ma lebal mooy ki nga xam ne du tële mukk waxtu ne muy am suñu borom tabaraka wa taala waaye ni mu doonoon ab sàmm noonu ni mu doone woon ab baykat noonu la doone woon ab sàmm itam fi ne tey xeeti jur yëpp la daa sàmm fi ne xar ak bëy ak fas ak mbaam ak giléem ak xeeti baay yi sax ak ginaar ak fi ne xëti yi mu amoon rek dañuy wax ne ki leen daa xont saaku pepp la daa dagg yanu ko ni dagg ko muy tuuru di dem bu demee ba jeex fa mu tàmbali woon bu demee du fekk aw pepp ndax xët yi dañoo bari waaw fi ne fas yi itam doo ko bañ ba tural fas wu ne da ko wutoon aw tur am na fas wu tudd liimaan ak lislaam ak lixsaan ak ibaadu ak nuuru ak dawaamu ak muruatu ndax fas yi dañoo bari woon benn fas wu ne da ko wutal aw tur noonu la dem woon nga xam ne
waaye nag lim daa faggu lépp itam sëñ bu mag bi moo taxoon ak dimbali ci jaam yàlla yi fi ne maa ngi la doon waaj a net li léegi ne la bu masaa xewlu ba noppi maa li muy mos ci li nga xam ne moom la ñuy defar boo ko masaa mos ba noppi dañuy dégg mu wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi mooy maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma def mu bëgg a lekk bu pare am lu ma lekk ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye amuñu ko am na ñoo xam nag am nañ ko waaye bëgguñu ko mooy mënuñu koo jëfandikoo waaw loolu moo lay xamal ne kon noonu la demoon fi mu ne mosula nongu nag ndaw loo xam ne day am kattan te moom ab liggéeykat la fonkoon wax naa léegi ne la jataayam moom du nongu ku defu dara waaw lu muy joxe ñay liggéey la koy jëkk jox mas nañ koo indil koo xam ni da doon wérd ay tur ba xel mi jaxasoo ñu ne ngir mu ñaanal ko mu laaj ñu ne ko daal li ko tax a jaxase moo doon toog di wérd ak rek mu ne leen du ma ko ñaanal ndax ndaw lu toll nii am kattan daa waroon liggéey defu ko di wérd ba xel mi jaxasoo kooku du ma ko ñaanal wallaay waaye loola da ci jublu maanaam fonk liggéey rek la jublu sëñ ma raw ball mas naa ànd ak moom ab bis nee na ñu dem yenn ci miraas xëy na biñ ñëwee nag xëy na xewluwuñ ak coono bi mu wax ne nañ defar ab carte ñu xewloo ko bañ ko defaree ba gaa yëpp xewlu mu ne leen bu ngeen gisee ma nangoo liggéey te du ma yàq suur naa juy dëgg ci asgor lu ko waay jënd jar na ko kon noonu la demee woon moo tax bi nga xamee ne dem na ba jóge fi naaru gànnaar bi wax na ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti wallaahi maanaam gaa ñi suul nañ ab tab nee na gaa ñi suul nañ ab tab maanaam noonu la demee woon sëñ Mamar Sey lamp ñàmbur dafa wax ne ayibra alladi ma zaala linnaasi farxatan walaw laahu daama annaasu fi lfaqri wal jahli maanaam bi nga xamee ne borom daaru génn àdduna dafa wax ne yibra mi nga xam ne moom mbégte la woon ci biir nit ñi nga xam ne tey bu dul woon ak moom nun maanaam ak réer du fi jóge ak ñàkkit du fi jóge nga xam ne moom ñaar yooyu da ko doon xeex fi ne bu ñu seetloo sëñ Paate Jeng dafa wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege daal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la noo mën a melit du la ñaaj te loo amit du la laaj te ku ko tooñ mu daaj la xamal la yàlla sàmm la am na maanaam fi ne ba ci mujjëm xam nga ci la sanc koso waaye ba ci mujjëm bu donga yi ak taalibe yi demee ca tool yi day ànd ak ñoom fi ne ci tool ya fi ne day dem ca njeexaat ma wax nañu masaa dem ci tool yi jumtukaay yi ñuy liggéey da ci wut lim bu ëpp ku ñëw boo bëggee toog bu la rusul moom da wax ne jëlal ci gob bee nga dem ca tool ya bu la rusee nag moom ci moom day jël gob bi nga ne ko sëñ bi mu daat la koy bàyyee nga dem ca tool am na mbokk moo xam ni mas na koo fekk dégg nga muy jeexaat booba xam naa muy ak fi mu toll ak barke bi mu am ak lim kii mu koy yéem waaye ginnaaw bi dañoo xam dafa dem ba ñëw di sàkku ci moom dimbal am na sax ñu koy nettali ci geneen anam goo wax ne dañuy wax ne da ko fàttee ay fan ñuy ànd di jeexaat mu wax waa kër gi ne leen moom li muy jeexaat nañ ko koy beral te yëgu ko dik ko beral ba mu demee ba yeeweku ñu def ko wecc ko jox ko muy alal ju bari muy sant mu ne ko moo ne moom de yaa ko fi jeexaat macha Allah kon noonu li la demee woon danoon koo xam ni ku amee jikko yu rafet la ku mënoon a muñ la waaw ku mënoon a muñ la loolu bi sëñ bi nekkee ci géej gi doy na ci misaal coono bu ne jànkonte na ko waaw ndax tubaab yi baaxuñu sëñ Tuubaa ci moom wax na ne maanaam àgg na ci wa minhum man in raa nasraani yaxsibuhu min malaayika rahmaani nga xam ne foofu fi la ñuy xamee sax bëgg gi mu bëgg sëriñ bi foofu la feeñee dëgg ndax dafa taxawaay bu rëy fi ne borom Daaru Muxti da doon ko amu fit te dëgër dara mënu ko yëngal ak ronkoñam du kenn du kuy jooy maanaam sëñ Paate Jeng da wax ne dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras bëtam wéetaay du wàññi ak ngëmam maam Ceerno jenn jëmm la sëñ Moussa Kër gis nga loolu la ko tagge da wax ne maanaam sëñ Moussa Ka lu mel noonu la wax ci moom wax ne te wex xat bu mel ne xettar maanaam dafay maanaam dara du rët bëtam dara mënu ko tax a kii waaye keroog bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci géej gi te nekk fële ci wetu Mbàkke te am feebar bu dugg ci biir njaboot gi am lu xaw a jege juróom-ñetti ci mag ñi faatu dégguñu ko mu wax dara soxna Faati Bintu mbokkam jël ca dégguñu ko mu wax dara
waaye keroog bi wéradi gi duggee ci njabootu sëñ bi sëñ Mouhamad Lamine Baara jël ci sëñ Mouhamad lii daal yi moom ci wéradi googu wax na ne ca la jógee ca la fa jógee donte nekkutoon ca bërëb boobee waaye keroog sëñ Moussa nee na keroog la Ceerno masa jooy ci dunya waaw nga xam ne ak ronkoñam loolu rek moo koy génne te dafa ñaan yàlla ne ko njabootu sëñ Tuubaa gi bu ñu fa naree jógee sëñ bi ñëw ma di ko lay dara da nga jël sama bakkanu bopp ak bakkanu soxna maam Fatisa ak bakkanu sama njaboot gi ma jot a am te bàyyi leen fi nga xam ne ñooñu leen jotee xam nga loolu li sëñ Baye sëñ Amar doon wax léegi foofu la ak bëgg mën a yem maanaam mu gën a la sa bopp ak say waajur ak sa njaboot moo tax sëñ Moussa da ko gàttal wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Thierno Faati faj ko loolu mooy ak bëgg foofu la yem nekkoon ku ko sellal koo xam ni yàlla rek moo tax mu ànd ak moom yaakaarutoon ci dara ci ba mi àndoon ak moom ni ko sëñ Murid waxee léegi nga xam ne séntu wutoon dara moom daa àndoon na woon ngir war a nekk ngir ànd ak moom rek li ci am lépp da ko bett ba tax na foofu yi la nekkoon yi ñaan yàlla fayal na ko daana def nag liggéey bu rëy ci nit ñi xam dëgg-dëgg ak murid di ci wane image bu rafet bu ma jeexale ci sëñ Ndëri Kebe sëñ Moussa Ka da ko nettali mooy lu am solo wax ne keroog bi ko sëñ bi yebalee Jolof ngir mu sanc foofee ci dëkk boobee bi muy dem ci bëccëg gi dafa am ku mu romb ku ñuy wax sëñ Ndëri Kebe mu tekki fa ci digg bëccëg gi yàlla dogal sëñ Ndëri booba borom doon fekk ko ci situation bu xaw a doy waar ndax yorul dara nee na booba 4 fukki kilos pepp la am soxnaam sax dafa fay dem waaye nee na ba mu fa rombee gis situation boobu ca mooma at la ko jëlal soxnaam sax wodd ko may ko fas mutu fasaasa nee na keroog fekk fa lu dul menn mata maam Cerno far ko may sëfu fukki mata maanaam 40 kilo la ko fekke waaye mu jox ko lu maanaam sëfu fukki mata maanaam 400 kilos la ci pepp la ko jox ñeenti bëri ko pepp ca mooma at la ko jëlal soxnaam sax wodd ko may ko fas mu mën a bàyyee mu tuub fa saase maanaam sëñ Ndëri boobu doon ab julit waaye loolu xam nga image bu rafet boobu lay wane bari na ci mag yi yoon wi ñoo xam ni la leen tax ñu dugg ci yoon weeg ñu xam sëñ bi ci ab doxam la ak rafetalam ak jokkoom macha allah waxtu yi daf ñuy gën di xoj xam naa ni débat bi doo ko sax sentir ndax neexaay bi ak li ñuy xam ci góor gu sellu googu nga xam ne moom la ñuy wax maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru